waaye ngeen ñëw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Yéen a ko doon sàkku Kasek indil na leen ko. Indil nañ fi matériel jum boo xam ne bu mucc ayib la. Ndaw ñi dinañ ci mën a gis seen bopp mu doon amateur wala professionnel. Vétéran yi également di personne de troisième âge dinañ ci mën a gis seen bopp. Di doon salle de jum boo xam ne ubbi nañ ko fii ci Kasek. Di ci woo askan bi yépp nañ ñëw vraiment defar seen yaram. Ndax xam ngeen ne defar sa yaram dafa bokk ci li may wérgu yaram. Donc bu ngeen ñëwee di ngeen ci fekk maître boo xam ne professionnel la également muy Pape Niang dina leen wan loo xam ne di ngeen ko defar seen yaram dina baax te du ngeen gaañu. Vraiment ñu ngi ci woo askan wi yëpp ñi doon sàkku fu ñu mën di defar seen yaram daal. Jàpp leen ne Kasek ubbi na ko bés ni ki tey. Bu ngeen ñëwee dinañ leen expliquer après modalité de participation yi. Ndax mu doon njëriñu askan bi yëpp. Ñun yéen lañ fi nekkal lépp loo xam ne seetlu nañ ne buñ ko defee dëkk bi jëriñoo ko vraiment dinañ ci taxaw ba mu mot sëkk incha allah. Ñu leen sant leen gërëm. Pour ouvrable yi duy lundi au vendredi la maanaam lundi mardi mercredi jeudi ak vendredi heure boo ñëwee di nga fekk salle bi di fonctionné. Am na benn premier tranche d' âge bu ñuy jël boo xam ne à partir de 17h ba 19h di jot maanaam ndaw ñi. Ñi defar seen yaram ñoom lañ ko jagleel mais bu xasee julli timis ba pare mag ñi ñoo ayee ñoom rek lañuy bàyyee salle bi ngir ñoom également ñu mën ci gis seen bopp bu baax. Noonu daal lañ ko fas yéenee doxale ak maître Pape Niang mi nga xam ne moom moo fi nekk di leen assisté incha allah. Voilà donc fii nag bari na ay spécialité yoo xam ne boo ñëwee di nga fi fekk maître Niang mu expliquer leen ko. Tapis bi d' abord la ñuy commencé nga xam ne doo laalagum benn matériel fii rek mën nga fi defaru ba tafakala macha allah boo génnee ñu xam ne kii sportif la. Allo maître lan lañ mën a am fii ci tapis bi. Travail c' est à dire le colonne vertébrale aussi tamit renforce tamit les capacités dorsales voilà ci exercice yu bëri comme nii laa bu ñëwee. Yëkkati tànk yi fii yëkkati loxo yi 1 2 3 dañu permettre aussi ñu renforcer tamit bassin bi mais ci tapis bi aussi ba tey mën nañ fee travail tamit abdomino parce que tapis bi loolu moo ko tax a jóg pour nga bañ a taq suuf bañ a taq dara def sa exercice ba pare la abdomino mën ko travail fii bu dee mag ñi la man doo ñëw fii 1 2 comme ça aussi bu dee xale yi la ñoom mën nañ di ñëw fii mën nañ di ñëw fii nii abdomino bi fii 1 ba tey mën nañu ñëw ci position bii nii fii 1 kon tapis bi boo xoolee njëriñam mooy lan di nga entraîné ba pare te doo taq suuf doo tilim voilà exercice yi ngay def à terre yëpp ci kaw tapis bi nga koy defee. Waaw am na yeneen exercice yu bari nag yi def mais loolu mooy njariñu tapis bi. Mën nañ see travail pompe pompe bi mën nañ koo ouvrir comme mën nañ koo fermer aussi là aussi mën nañ fee travail renforcement des triceps triceps yi soo bëggee renforcer mën nga koo travailler fii aussi boo amee tamit benn support ci mur bi machine bi da nga koy lonk ci support bi travailler ci lim tuddee tamit maanaam comme là bu nu amoon support tey fii nii dañ ko ci wér carrément mën fee travailler liñ tuddee barpic pour travailler la poitrine différence bi mooy ak machine bi fii dañ laa limité dañ laa limité par rapport à la distance booy ouvrir ak booy fermer mais poigne bi boo ko jëlee gis nga fii dafa am ay freinage pour ne pas glisser très bien parce que am na ñoo xam ne bul fermer seen poigne nii mën nañoo am accident poigne bi mën na faible ñu am fracture wala ñu am leneen waa très bien là boo utiliser poigne bi doo am accident yooyu noonu te aussi fii tamit da ngay choisir jël distance bu la neex waaw écart bu la neex da nga koy mën a am c' est bon loolu mooy njariñu poigne yi. Benn mini tapis bii nii support la boo xam ne ci ngay teg sa genou yi pour bañ a am yenn gaañu ci suuf comme que exercice bu sol la da ngay teg moom it jël roulette bi
di utiliser mais mom limi travailler moy abdominaux mom lool rek lay liguey mom abdominaux rek lay travailler mom mo jarignou roulette bi ni da ngay fogg ni deugurut mais deugurna voilà ci côté yoy gis na fi amna fi yenen support li c'est pour renforcer les cuisses renforcement de cuisses comme par exemple mën nga ko sol soko solé ci 1 2 là amna ñu la mëna téel feulé élastique bi ngay def tirage boy tiré di dem di ñew di def contraction di déconcentrer c'est bon voilà mon pi ngay ñew ampoté tank bi di tirer pour renforcer biceps bi c'est bon mën té renforcer aussi tamit cuisse ci kaw nga ñew fi ni fi def na jeuri sañ koy soxla là di tirer comme ça mouvement yi amna ñukay wacce fi ci sou diko tiji fi 1 là 2 di dem di ñew 3 4 5 c'est bon ñam ñu koy utiliser pour travailler force de frappe bi moy lan ñam dañ koy sol 1 2 wacc ci benn position bo xamne ngay tuddé ci sport de combat ci badachi té élastique bi ni buñ waccé suñ doré 1 indi dor 2 andi 3 indi tirage le momit pour travailler la force de frappe mom da ngay gis ni benn instrument la bo xamni bokay mini vélo mais mini vélo bi bu ngay utiliser da ngay di gis ni dañuy tok ci chaise mom ñi mi gëna arrangé moy 3e âge nga xamni ñom ay débutants lañu doon dañuy débuter ñom buñu togué ci chaise bi dina mëna utiliser mini vélo bi lentement te disul dafu dara mais di nga def ben effort bo xamni dañ la permettre nga def renforcement waaw mom ñi la ngay utiliser amout ben support chaise ngay jël ya xam chaise bu gudd lay doon wala bu gatt selon ki bi nga bëgg rek waaw ñi gis ni tamit amna ci benen vélo mais bi vélo entier la boku tek mini vélo bi ñu jëlone sank bi mom day and ak ay vitesse ki ma ngi dépendre ci vitesse bi nga bëgg am pour ce renforcement de capacité bi nga bëgg def gis nga fim tane ma ngi vitesse 1 day oyof légui bo yoké 2 nga gis ni ma ngi commencé 10 nga yok 3 4 5 6 7 8 gis nga là day commencé di 10 kon ma ngi dépendre ci ni nga bëgg liggéey par rapport ak vélo bi aussi vélo bi tamit tableau d'affichage bi ngay gis dang koy régler bu la nexé ngi ko régler par minutage par nombre de minutes meun nga ko régler tamit par nombre de kilométrage gis nga fim tane compteur bi dem na à 0 légui boko bëggé régler par minutage da ngay ñëw def ni time légui so pédalé gis nga day commencer dem par minute li seconde yi la fi minute bi la mais bo défé stop carrément rek minutage day taxaw gis nga fim tane taxaw na day taxaw momi lolou lay travail aussi day travail tamit nombre de pédales yi ngay def par rapport ak sa battement de cœur waaw mais lolou tamit il faut am ko le suivre expliquer lako ñu mëna comprendre waaw moy tapis roulant souvent li ngi koy gëna gis moy ci télé yi mais mom dafa am ay réalité yi moy d'abord day and ak ben carte bi mom mo koy tal mais carte bi li tax mu and ak support bi par exemple fi dafa nek machine bo xamni c'est un peu dangereux motax ñi ligéyé ko système de sécurité bi ni carte bi déjà moy tal machine bi so dugalé support bi
machine bi day tak légui bu také fi tableau de bord la tableau de bord bi yaay xam lo bëgg utiliser par rapport ak vitesse maximale bi nga bëgg atteindre ci sa course bi ngay def su féké ni mag ñi la moy les troisième âge ñom dañuy soxla ci côté speed bi moy côté marche bi ñom mom lañuy soxla bo talé tapis bi daw légui ñom fi dañu mëna effectuer marche dañuy mëna dox bu len nexé aussi mëna no utiliser tamit mode solo def un peu de course rek du won course mais un peu de course là daw nank waaw comme ko mag lan daw nank voilà légui lolu ki nga xamné mom moy 3ème âge da mag la mom lolu la soxla mom bu do gëñu ci machine bi lolu lañ koy exiger pour mu def mais ki nga xamné peut-être jeune la amna performance bi amna endurance physique bi koku bu ñëwé mën nañ ko yokal capacité bi par rapport ak machine bi limuy joxé ñing ko yokalé capacité bi moy dañuy dépasser légui mode slow bi dem ci mode fast bi moy mode aerobic waaw léegi nga gis ni kon machine bi buñ ko talé aussi yobbu ko ci mode bobu day gëna gaaw gis nga la day gëna gaaw ki moy jeune bi kay manipuler waaw légui nak bu ngeen sétlo machine bi support bi koy tal dafa and ak corde bi gis ngeen ma ngi ni ma def sama bat li mi jariñ moy mesure de sécurité la parce que support bi bu duggé machine bi day tak su roccé ko machine bi day fay automatiquement li ni bañ moy faut pas am nga glisser machine bi gagne la machine bi amna ni lay sané da lay gagne parce que dafa am doolé légui nak pour éviter tout cela il est préférable ñu jël support bi outil ko ben genre bu ki nga xamné mo tay manipuler da koy tak pour en cas bu glisser support bi roccé ko machine bi fay automatiquement on peut faire la démonstration comme buñ talé ni légui là par exemple may daw di daw ba ci yagg ma glisser dikum automatiquement bima glisser machine bi dafa fay parce que support bi roccé ko na kon par mesure de sécurité mo tax ñu defal ko lool waaw lool dal mo nekkon en tout Abdoulaye Niass inspecteur Sidia Fall mu ne dekkou na la mu ne mom paré na bu yewo mom bo bëggé diko mëna affronter mom ñëwul fi défar sa yam ndax mom tarkala dal ni mako gis mu def ci machine bi mom ah gaw mu ne mën nga ko dé parél gis nga présentation bi le maître Pape Nia défal man nak fi lay laqatu di def sama affaire Pape ba mom bu yewo mu paré rek xamné mom tarkala buñ dina am problème donc mang fi wo dal sama gaay au lieu ñuy dox ci biir dëkk bi xaji di leen bo ak yu ñu mel bo ñëwé laqatu fi ci salle bi rek hein gis ngeen tout à l'heure inspecteur Sidia Fall démonstration bi mu leen défal ñing fi wo Abdoulaye Niass ak ñi ñu mel nañ fi dajé ñun ñëpp défar suñ yaram bu baax ndax santé dal pour dañ koy sakku té bokk na ci ñi sakko santé moy défar sa yaram am wérgu yaram donc ñing leen sante di leen gërëm bu baax xamna dinañu revenir après ci tarif yi nga xamné mom lañuy mettre en vigueur ngir ñi bëgg di utiliser salle bi ñi ngi leen fàttali ne deux tranches d'âge la amna bu njëkk boo xam ne de 17h à 19h lay doon bu ñooñu paré mag ñi ñëw jël buñ jullee timis ba paré guddi gi moom ñoom ñoo ko moom kenn du leen sonal ñu defar seen yaram ba mu baax jërëjëf ñi ngi leen sant leen gërëm bu baax Chérif.